حرف الطاء المهملة. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الذي من أسمائه طاب طاب، وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه عبدا معصوما مجاهدا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى الله وسلم عليه الله في الآل وصحبه وله. وزكي لبي وافتح عن ربي ليها فتحا مبينا لا يرى لمثلها، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu wér di am yéen ju sell ngir dellusiwaat ci liggéey bu màgg bi ngir liggéeyal ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, muy ay salaatu yu am solo yoo xam ni Serigne Touba tënk na ko ci xasidaam gu tedd gi di Muqàddamatul XIDMA fi salaatu ala nabi rahma aw miftaaxu saada fi salaatu ala xayri saada. bu ko defee tey day ñëw ci beneen xaraf mooy xarfu too i al muhmala. xarfu too nag boo ko déggee mooy araf la woo xam ni arfu taa bi nga xam ni dañ koo neenal. taagu ñu neenal nag mooy bu amul tomb rek, ndax bu amee tomb day nekk zo. muy wax ne allahumma yow sunu borom salli na doole xewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlaana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad allazi ka nga xam ni min asmaihi bokk na ci ay turam taaba taaba, ki nga xam ne bokk na ci ay turam taaba taaba te mooy firi teey na baax na. lu teey mooy lu sell mooy lu baax. Yonent bi saa sallam yi nga xam bokk na ci ay turam taaba taaba. wasalam na nga doole mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahaabi ak sahabaam ya. wajaal nii yàlla nag ma defal bi jaahi ci daraje Yonent bi saa sallam, wala wajaal ni def ma yow suñu borom bi jaahi ci daraje Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama abdan may ab jaam maxsuman di ku ñu musal mujaabu di ku ñu nangul ay jëfam. yow suñu borom yàlla ma def ma doon ab jaam boo xam ne jaam bu mucc laa ci lépp luy ayib, waaye ma doon jaam bu ñu nangu ay jëfam. allahumma yow suñu borom sali na wa doole xewla ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad at-tahiru kay aji laab ja, ka nga xam ne aji laab la ci sirk ci bokkaale, aji laab la ci mboolem xeeti bàkkaar yi yu ndaw yeeg yu mag yi ak yi nga xam ak yu xamul. wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbihi ak sahabaam ya. wak fi nii nag ma fekkal yow suñu borom bi jaahi ci daraje Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ani sagairi wërës bàkkaari ndaw ya wal kabairi ak bàkkaari mag ya. nag ma fekkal bàkkaari ndaw ya ak bàkkaari mag ya. allahumma yow suñu borom sali na doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad at-tabibu kay aji fajaakoon ba, mooy médecin rek, ka nga xam ne mooy aji fajaakoon ba moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moom la suñu diwaanaan muhammadin tabibina al hakimi azka salaami rabbina al karim. kon ne mooy médecin bi gën a xereñ ci médecin yëpp, wala docteur bi gën a xereñ ci docteur yëpp. wasalam na nga dool ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaami salaatan mboolem xewale wa tasliman ànd ak mucc tuallimu nii dana ma xamal bihima ci daraje salaatu wa salaam ba kulla garibin ñel lépp loo xam ne dafa raar, ñel lépp lu raar. allahumma yow suñu borom sali na nga doole xewal ala sayyidina sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad tasimim bokk ci tàmbalikaayu saaru alquranul karim. wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaami wajaal nii nag ma def bi jaahi daraje Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min zawi taslimi ma bokk ci way mucc ya. min zawi taslimi naa bokk ci way mucc ya. allahumma yow suñu borom sali na nga doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad toosin mooy tàmbalikaayu yenn saar ci saari alxuraan yi. wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaami wajaal nii def ma bi jaahi ci daraje Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min zawil yaqini ma bokk ci ñooñ wóolu yàlla ñi nga xam ne dañoo am yaqin seen diggante ak seen borom. yow suñu borom boole ma ci ñooñee. allahumma yow suñu borom sali na nga doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad tooha
ki nga xam ne bokk na ci ay turam Taaha it bokk ci tàmbalikaayu saaru alxuraan yi wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa saabi ak saabaam ya wa xussani nang ma jagleel nag bi jaay yi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi daare ni ci àdduna alaxira bi karaamatin ñeel ak tedd nga goo xam ni laa tatanaha du jeex mukk yow su borom yàlla nag ma jagleel tedd ngay àdduna ak alaxira goo xam du jeex mukk allahuma yow sunu borom sala na doole xewlu ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad at tayyibu kay aji laab ja at tayyibu kay aji teey ja ka nga xam ne ku teey la woon ku teey ku dal wasalam na nga doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa saabi ak saabaame waktub na nga bind lii ñeel ma waktub na nga bind lii ñeel ma bi jaay yi ci jërëjëf yonent bi sallallahu alayhi wasallam sawaaban yu ab yool mooy tuyaaba rek waa firan bi aji bari lool fii kulli tayyib ñeel bépp jëf boo xam ne jëf ju sell la yow suñu borom maa ngi la cee ñaan bépp jëf boo xam ne jëf ju sell la maa ngi la cee ñaan maanaam nga bindal ma ca yool bu bari bu kawe lool ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deme ni buntu boobu foofee la taxawee به وخصني بجاهه في الدارين بكرامة لا تتناهى اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الطيب وسلم عليه وعلى آله وصحبه واكتب لي بجاهه ثوابا وافرا في كل طيب